du nit. Alioune Seye la Alioune Seye am na la dem bay dem ci dëj laa la wax yóbbaale kaani ngir mën a kaani. mais nag Alboury ku la gis xam ne mbër gaa ngay dem ci yow. ah waaw ma dem leeraay bii ma gis. Alboury. non damaa sangu ay ñaan rek. non Alboury bu sangu fajar amul sangu drap bu weex. Alboury mbër gaa ngi denc ci yow Alboury bu njëkk ñi ma woon sangu lu ñuul. sangu fajar am na de. sangu set. non Alboury sangu na set bu yàgg léegi. sangu set day yóbbu mbër de. non nag. Alboury. ma ne. man kay saa kii bii. te nag Alboury tuñi mi ngi dem tuñi yaa ngi ñëw. Alboury daa fooy carrière am. leefur. mais Alboury dégg sëriñ bu jigéen boobu génn naan Alboury day fooyee carrière am ma ne ko Alboury xanaa day doon génn dafa koy dee. mu ne na moytu jeeg ji. kooku mooy ki vocaloon Sa Touba ne ko bébé yow kañ ñëpp doo ko woo. soxna Yande. kooku sëriñ boobu la. ñoo bokk koñ. Yande. Yande la tudd mais problème bi mooy. jàpp la xanaa. problème bi mu am mooy daa bëgg bës force bay bës nit ñi moom mayul kenn jàmm. mais Alboury yow demoo këram. Alboury sa diggante yàlla mu ñoo kooku ñoo bokk koñ man ak rakkam Fallou mooy Fallou bu gàtt. donc war bàyyi xam naa Yande bu baax. xam naa Fallou bu gàtt bu ngeen bokkee koñ mu mën laa waxal lii am na lu mu xam fa daan ñu waxante dëgg bu leen bàyyi Alboury mi. ba pare Alboury yow Alboury dafa am cat boom da ngaa gaaw a simeeku. waaw yow Paul Maurice nga booy tuus di simeeku. Alboury yow léegi damaa bëgg ngeen déglu ma. Paul Maurice nga de xam nga xam naa la. Alboury jéggi dañ laa miin Alboury. te dégg naa doo mën a am léegi ay yow la bu gënal. li may wax ak yow nii. lépp loo xam ne dama ko doon bañ rek. léegi dama nangu naa ko. ba yaa bëgg a bañ dara da ngay duul. doomu xaram nga. yaa ngi dégg. Alboury lan nga doon bañ te léegi danga nangu ko. bari na. man suñu waa kër suñu waa kër xam nga kañ lañ génn ci man. waaw. waaye rastaman boo ko ñëwee ñu ne ma café yi nii man leen indi leen ataaya man leen indi leen te yooyu yëpp daaw ma ko laal. waay loolu yëpp. lay fen de. yu bari léegi non man moom du ma la fen. non Alboury kon su ma la déggee raxas denc génn nga ci kon. borom xam-xam yi ñu ngi koy werante. kon Alboury sa premier combat dañoo bëgg nga nettali ñu nan nga ko réagir. non du ma la fen nag moyaguma mooy. Alboury xool ma. Alboury sa kanam yeeg sa bakkan bi Alboury bi ñëwee ba sa bakkan bi. picc yu weex yi daan nekk sa bakkan bi picc yu weex yi daan nekk sa bakkan bi bu ma la masaa gis. sa lex bi picc yu mag yi ci doon génn yu weex tal. ndeysaan nga xool nga xam ne kii xamul dara moomin la. lool ma xool xam ne kii jànq pire la. mais Alboury kër bakkan bi fi mu ne nii boo ko bësul balaa du weex a génn di nga sonn. mais Alboury kër bi nga jëkkee jàpp ngeen ba ndengeñ. Mamadou kontaan naa ci cadeau yi ci fleur yeeg yooyu. Alaaji Fadam. bi nga njëkkee jàpp ngemb. ñu ne Alboury jàpp na ngemb nga ndengeñ taxaw. waa léegi dañuy waxtaan. man dama leen a nduru ku koy def wala. non waaw. yow nuru woo ñu ku koy def de kuy doog a pare nii nga ñu nuru. mais man am naa droit wallaahi barki sëñ Babacar laa sama denc bi génnewu ma ko. mais nag. gars yi ñoom mën nañ ko génne. waaye man génnewu ma ko. Alboury. mën nañ ko génne Fadam wuyul Fadam wuyul. yor naa say dossier de da nga yaru de. non dëgg la. non bul weddi Alboury bul weddi xamal sa bopp. xool ma waaye sëyu ma nga naan maay bul weddi. influenceur bu mag bu jigéen bi. maa ngi moom dañ koy def. influenceur bu mag bu jigéen bi. Mbiilo Mbaalo. dama ne maa ngi moom dañ koy def laa. influenceur bu mag bu jigéen bi Alboury xool ma yaay bët. Alboury waa dëgg la.
ku gis ni nga seddee rek xam naa. c'est que Alboury yow man amoon naa ci yow yaakaar ne mais bi nga xaritoog ay petit coppet laa découragé. non mais li problème sax mooy. Alboury li gën a Alboury li gën a nekk danger ci xale la bëgg. sa lèvre yi. ay réew. mooy Alboury daa bëgg réew. yu di ji. te yu di ji jeeg ko yor xale yi duñ ko yor. dëgg la. te yu di ji xale yi duñ ko yor bare lu bare bari ñi ñaa ngi koy yaakaar ci man. dëgg la. lu am la. yaa ngi dégg parce que man lu ma waay wax tooñ ma du dëgg parce que man damaa toog ci digg arène nationale bi ne leen carrément 1 an ngi ni bëréewu ma. waaw te sëyoo bëréewoo tukkiwoo deewoo du ma ko def. dëgg la. wallaay dëgg la. léegi nag macha allah fa tabarakallahu yu bare xam naa ko. di sant yàlla bu baax a baax a baax. ci liñ ko xam yàlla dool ñu sutura. ci liñ ko xam. xale yaa ngi koy génne. déedéet li gën a garaaw mooy bu ñëwee ba Alboury di tëdd ci dara balaa Franc ba tey dara ba taasul ngeen war a xam ne kii am na lu denc ci moom. tilim gi nekkoon ci Alboury. waaw. ak ñàkk sabu gi nekkoon ci moom ak ñàkk borosu ga. bu ñëwee ba ñu ko teg ko fële. mais Alboury nga rafet léegi. waaw xam nga àdduna lépp tolluwaay la. dëgg la te dañ na ku yàgg ci xale dof. déggal loolu. tey dof yu bare yaa ngi leen di gis parce que lañ doon def temps xale lañ bàyyiwul looloo waral seen dof. jamono ju nekk ak la cay xew. bés bu ne ak la cay xew. nit doomu aadama. daa am nooy dundee jamono ji nga nekkee amee 10 ans daa am nooy dundee boo amee 10 ans yaa ngi réclamé mbay guy gi de. ba am 18 ans boo amee 18 ans yegg ci âge de puberté am nga leneen loo xam ne da nga koy yëg boo dee jigéen na da ngay gis mbaax boo dee góor nga da ngay tëdd di gént. Dieye Sène defal demande. gëj ngaa may wax ak yow nii nag macha allah lépp luñ ma waxal rek maa ko def parce que toll naa fi góor. suñ ko découvrir loo yëg. Fadam yow loolu li ngay yëg rek laa yëg. bien man de rek mais man bu ma doon oto super la mais yow oto yi bees nga. Fana 0 kilomètre. waaw nag wallaahi barki Seydina Mohamed nag sëy carrément bi tax ñu naan sëy dafa guma mais yu bëree bëri maa ngi koy def nag waaye sëy carrément complètement. mais Fadam tojal yax bi. dafa gun ko mais yi wax. Sénégalais yi. waaw non ñun xam nañ ne léegi amul rek ñu jàpp ñun xam nañ ne léegi amul Fadam man bis bu ma sëyee barki Seydina Mohamed bis bu ma génnee denc bi carrément. dinaa taxaw carrément ne la génn man Alboury denc bi génn mais génnagul Sénégal mooy am na fu mu génn. yow loolu nga gis. waat du am de waat moom du am mukk. billahi ñi mu ko waat. waat du am mukk. billahi laax ñi mu ko waat. dee dafa métti de. pourtant yu bari xale yaa ngi. mais yi la xale yi def mënoo koo réussir. des fois ñu teg ma loxo ma ne bàyyi ma. te li gën a garaaw mooy Alboury daa bëri ay mag ñu may xaalis loolu la bëri. Alboury ñoom yoruñu galaas yu sew yi ñuy génne ci mooy ci ubbikaayu frigo yi. waaw yooyu daal mbiri àdduna yooyu yëpp yu bëree bëri ñu ngi ma koy def waaye. waaw yooyu yëpp yu bëree bëri sax. yu bëree bëri ak ay waay mais moo tax àdduna toll ci boo ci loolee rek def ko. mbaa xam nga ne am na jur góor yoo xam ne xam nga benn waay rek maa xam ne am na jur góor yoo xam ne duñ ko denc ci poos ci frigo lay ne. te li gën a garaaw mooy yàqul kenn le roi des arènes ñaari jéeg la yor Balla Gaye de ñaari jéeg astafurlaa mbëri ñu yor ñaari jéeg bëri nañu. waaw faram Balla Gaye ñaari jabar la am faram yaa ko wax nii. yooyu dafa dagan xam nga man it amaguma jabar. moo tax ñu bëree bëri maa ngi koy def waaye maa ngi réservé wu. yaa ngi def yu bëri mais réservé wu. Alboury. waaw man la li ma jaaxal mobile de quoi jéeg yi def demande ci live man mooy sama problème bi gisee Alboury ba léegi. moo ma jaaxal de. bu leen dugal de xam nga tamit ñu bëree bëri. sama denc bi tamit Fadam man xaay ma wax la
man xale yi seen xel mi ngi ci seen xel a ngi ci man de. yow sa xel ñoom nag dañoo teel a découvrir ne kii bis buñ ko jëlee sangu ko ba mu set defar ko toppatoo ko neex ku neex dama neex intelligent vraiment. mais Fadam man li ma bëgg a laaj mooy teewam bi ak lèvres yi lan moo ko changé sérieusement lu ko changé quoi. mais nag Modou Anta yow kii xoolal. pour nga Alboury da ngaa ñuuloon de. xoolal pour nga wax ne Alboury jugal ubbi sa frigo wan ñu ko. da ngaa ñuuloon de waaw Alboury. est-ce que du ma wàcc laal la frigo bi nga xool. bu la ko laalee nga tudd yàlla. barke Seydina Mohamed bu ma wàccoon nii ba ubbi la frigo bi maanaam nit ki li lay changé xam nga lan la ci situation yi ngay dund la tey ñam bi ngay lekk wala ndox. xoolal kii xoolal kii xoolal lii. mobile yow xoolal mobile fekk su ma wàccoon ci suuf ubbi sama frigo nga tëj sa bos. xam nga ne mobile mi doon yeewoo ci këru géwél gu mag koo xam ne nii loxo bi nga naan mu dugal ko. frigo bi ndox mu sedd sax doo boo ko tegee seen kër da nga naan jàddaat doog a yem ci daal yi. waaw nag yi nekk fii xar yi nekk fii bëy yi nekk fii. yàlla ñëw na li ndey yi sëy ci kër yi moo feeñ fii rek li ndey yi sëy ci kër yi rek a feeñ fii. wallaay mobile mi li mu yor ci ay nag ak xar. xam nga ne Alboury. man moom moo ko dara sama yaay moom moo ko Alakeel mënuma laa jël. en tout cas daal képp koo xam ne. Alboury. am nga man. li may wécc maanaam raxas denc bu yàgg bi parce que. Fadam man temps dama fi am il faut ma dugal benn xale bu jigéen wala ñaar ñu def témoignage ci Alboury na ñaari xale yu jigéen dugg na ñaari xale yu jigéen def demande. ñaari xale yu gëm yàlla. am na ñooñu de bu leen seenoon ci live bi day wàcc de moom day daw de. waaw. xoolal ñi ngay dugal nag de à tout moment mën nga fee andi ñoo xam ne live bi day yàqu. man moom loolu moom dalal sa xel. man moom même bu ki may def kiy def témoignage di wax ci Alboury lu leer xam naa du dégg olof. kon ñu déggut olof ray nga leen. nañu bu yàgg ne nee na moom chinois yi lay découvrir. waaw ñu déggut olof ray nga leen. ñu déggut olof ray nga leen. man moom yu bare defeewu ma ko ci réew mi. xam nga nag réew moo xam ne suuf soo xam ne El Hadj Malick fa la tëdd Serigne Touba tëdd fa yu bare du ma ko fa def daal xam nga. Alboury. si ma mën a fen. yow ne man nekkuma ci live bi nii. mobile yow moom yow mobile. yow moom xam nga lan moo sa problème. yow da ngaa dem ba fi nga xam ne fa la kii tëdd nu mu tudd sax ci peexum bàyyi laa bi yow lu bari fa nga ko defee. mobile laa fekk ngor yow mu tëdd. xoolal jël tànkam teg lingeer jël boppam teg lingeer kii loolu war na la. Alboury. allo ça va naa def. ça va tonton Fadam. noo jàngatee waxu Alboury yi. Alboury naka mu. ça va. waaw waaye ay góor. mën naa laa wax lenn. déet noppi. waaw non daa am lu ma koy wax rek. après ma bàyyi non Alboury. li nekk ci man képp ku ko. képp ku ko setal taq. képp ku ko taxal. Alboury doo may kii wax ngir yàlla yi. wallaay jigéen bu njëkk a taxaw. ne xam naa dara. non Alboury man xam naa noo jàngatee waxu Alboury yi. xam naa sa kaw ñuul na mais sa biir xees na man xam naa loolu. asalaamaaleykum ñaaw na. loolu mooy la. ay waay. dégg nga ko dégg nga ko. Alboury dem na. Alboury sama doyoo. Alboury. boobu raam la sama àq dal na ko fan la doon yàq. xaar Alboury ngi nii demut Alboury ngi nii Alboury yëgaatal. laa ilaha illallah. mais Ndéla li mu wax garaaw na de. Alboury li kii wax déglul ma tekki Alboury déglul ma tekki la li kii wax. doyoo ma. non da ngay déglu. te nag Fadam balaa mu dina ñëw man li ci gën a teey sama xel Alboury déglu li ci gën a teey sama xel fan yi Alboury bakkan bi li ko dalee ci jëbi wàcc. dafa xees moo daan il faut nga déglu xale bi def ne ko sa kaw ñuul na waaye sa suuf xees na maanaam loolu xale bi bu la ronuwul xam na ku la ronu. loolu daa mel ne Alboury loolu daa mel ne ba may wàcc ci ba mar Diop Xaadim fay jàpp ràmmal ma daw wuti digg géew ba.
xale bi lii mu tëgg lépp ràmmal la. naa ndeysaan. dara du ci musical lépp dañ koy yeew ci suuf lañ koy fecc mbalax mi day suuf. xale bi li mu wax leer man damaa bëgg nga génneel ma koo xam ne. man góor laa waaye góor laa. waaye li ñu dee góor waaye wàccal waaye góor la wàccal waaye bu yàq waaye ki lu ko dal. ma ne ko noqul ca suuf. waaye mais lan li ñu dee góor yow. Alboury yow kañ nga xeesal ci suuf gi. mais kii day fen. bi ngay mujjee simee ko fee melul noonu. xale bi daa à peu près rek. mais melul noonu. melul noonu.